فتبارك الله بوكي ني ديلوسي تي فاتلين تي سنو تيري بو ام سولو بوب دي مختصر الاحبري في سن ايميسون الارشاد ومل ني ني يون تي اتاب بو جيك بي باتاي موي واختي والو التوحيد لي سي اديو ni tollu won ci nga xamne mo haram ci mukallaf mu def ko ba jeton ci indi lu mat fuk wala bok lu mat yom ñent ci nga xamni haram fukel ba ni ngi taxawon ci wal buhdu an bañel mbagnel dafa haram ci julit waye tam ru'yatul fadli 'ala al-khayr ko gis tamit japp ni ya ko gën dafa haram moy ru'yatul fadli ak gis ngeneel 'ala al-khayr ci kenen ku dul yow ko gis rek japp ni ya ko gën ci yalla neena ci al-quran salatu zakku anfusakum ndax huwa a'lamu biman taqa ci yalla neena bu kenn tag sa bop ndax yalla rek mo xam ci yeen kan mo gëna ragal yalla kon nak julit woro gis ka ngeneel ci ta kaw morom julit wal hamsu aybal nit ci beut dafa haram wal lamsu ak aybal nit ci lamagne dafa haram hamsu ak lamsu ñaar yépp haram ci islam hamsu bëta koy def moy pis wal lamsu ak rek rekkal la ko la ci wax moy tal saw lamagn génne ko ci liñ ci jublu moy xéetu jëw la rek ñaar yooyu yépp nag dafa haram ci islam moo tax yàlla wax ci alquran ne waylun li kulli humasatin lumasa xuru safara day ñeel na képp koo xam ne dangay aybal jullit ñi ci sa bët wala nga leeni aybal ci sa làmmañ beneen ba ci toppi wal xabasu ak fo fo itam dafa haram fo dam ñaar la dafa am lu ñu tuddee allaaybu wallahu allaab moy fo mo xamne dañ ko organiser dafa haram lahu moy fo bo xamni dafa wadd ken organiser ko way mom tamit dafa haram ndax ka doomu adama ken bindu ko ngir fo dañ ko bindu ngir jaamu yalla ak sant yalla mota yalla ni amul ken ci nit ak jinne kudul ni dama la bindu ludul nga jaamuma ndax lépp lu ngeen di sàkku ci wërsëg wala ngeen koy sàkku ci lu ngeen dunde yàlla moo koy joxe kon nag jaamu leen ma rek tabarakallah yonent bi wax ni jullit bépp foo bu mu def bu dul ñetti fo foo moo mee muy def day amalu ko benn njëriñ ci ay caaxaan la ñu ni ko ban ak ban la mu ni bu njëkk ba mooy foggi borom kër di fo ak soxnaam fo googu de l'islam daganal na ko ak fo moo xam ni dangay préparé tàggat saw fas ba nga xam ni su guerre amee ci l'islam di nga ko mën a war mu defal la li nga bëgg wala ngay préparé sa xeej ak noo mën a sànnee sa fit ba jëm sa noon mu ni ñetti fo yooyu daal moom dagan na wasuxriyatu xeebaati mooy reetaani moom tamit dafa haram ci jullit ngay xeeb sa mbokkum jullit loolu yàlla da ko tere wax na ci alquran ni laa yafxar xawmun min xawm jullit amul benn
كوريل بو ام درا خيت بنين كوريل سي جوليتي ناخ با مان دا جاب ني ديو مي كات ياكو گن تي فك مولا راو فوف سي يالا كون نات نان كو مايت نوك فتبارك الله يونتي صلى الله عليه وسلم ني كي گنا دوي دي سي نيت ني موي كيغا خامني داي خيب مبوك جوليتوم ناخ كات جوليت بو نيك ci sa morom julit haram na ci yow deram haram na deretam haram na la alalam haram na kon loko yora xebe tabarakallah wazina ak ngalo moy fuk ak juromel ba ci haram ngalo itam haram na ci julit mo def ko ngalo yalla wax na ci alquran bu len ko jigen ndax ñaawte fa ñaawte yam moy ñaalo bakkar la bu mag way ñaawte la wo xamni keen xamul fu ñen ndax mo ñaalo we waxuma la da ngay yak société mais doom den ci am sa dang ko toñale lolu tan ñaalo nek lu danger tabarakallah والنظر اقول تنيت الى الاجنبيه جيم سي جيجن جو تاكول موم تاميت دا فا حرام خول جيجن جو تاكول موي جامبور جامبور في الاسلام موي كيب كو خامني ريك دغانول سي ياو دغان نا سي ياو غا تاكو كيب كو مانا تاك في الاسلام جامبور لا سي ياو دغانول غا خول كو دغانول غاي banexu ci ay kaddom degeul ngay koy jox lo motax moni xol jamur bu digen haram na wattaladdut bi kalamha niki non di banexu ci kaddom tamit haram na ma dayen do xam ci hadith ni dom adama bi kereen yin ko yalla bolel ter bu nek la fonko bu mi def moy ndialo moto yalla ni ya'lam kha'inat al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur yalla xamna beut bi wor ak li nga xamni ñun mom lañu neub ci suñu biir kon nak bo xolé jigen ci nan jiblu wo ci dara yalla mom xamna la ma ci jiblu kon nak li gën mo baña xol wa akul amwalin nas lek alalu nit ni tam dafa haram bi hayriti bi nafsin lulul sen tey bakam da lek alal nit ni ci defu ñuko ci sen ciobare lol tamit bokku ne ci li haram ci jilit mu def ko lek alal nit ni nak ñaari façon la man nga ko lek ci tey bakanam ci sax mu haram ba ci jekk moy nga lek ko ci lulul tey bakanam ko deme ni nga keuf alalam wala nga aldu kaate ko wala nga wor ko wala nga tiriande ko wala sacci ko yoy yep lek alal nit ki la teddu tey bakanam yoy yep dafa haram man nga ko lek tam ci tey bakanam lu deme ni riba nga lek ko ci walu riba ngeen sekk marchandise nga nax ko ci lek riba wala nga jer ko yoy yep ba ci walu jibar yoy yep man nga ci lek alal nit ki mu neex ko waye du tee lolé nga def nek lu haram dayante sa so wax ni man iqtata'a mala imri'in muslim bi khayri haqqin laqiya allahu wa la azad ghadban kep ko amni jeul la ala lu doom adama lek ko ci luddul lu ko neex ci du tey basanam ci du haqq bo xamni dam ko ca am ëllëg yowmal xiyam di nga dëgg yalla fekk yalla ko la mere la wa bokku ne ci haram tamit al aklu lek bi shafa'ati sirambu moy intervention nit
boko lekke alalam ci intervention tamen haram ni lu deme ni dañu jël alalam wala ñu soñ ko ngene ko kat bo mu joxe ci alal nangam dina xexe ba la li nga ñakoon nga jëf ngir bëgg lekk alalam rek loolu tamen da fay haram ci jigi wal akul ak lekk tamit bi diini ak lekk alal nit ñi ci walu diini motax muy aw bi diini wala nga lekk ko ci walu diini lekk alal nit ñi ci diini moy lan moy ngay feñal ak njub ak mbax ñew ci nit ñi di len won ni yow ku correct nga ku jub nga ku am jukko ju bax nga ba nit ñi am cefel ci ni nga mel ni len feñal won len ko ñu lay jox seen alal japp ni ko bax nga ndeke wo ak tay tay nga ci biir bu boba lolé ngay lekk ñu la koy jox ngir la nga len won lolou tamit haram na ci ab jindi tabarak allah wa bokku na ci li nga xamne haram na ci jindi tamit ta'khiru salati muy yexé joxé jindi ba waxtu jindi wa passé lolou tamit haram na ci jindi jindi jot jindi wo ci waxtu muxtar bin tan julliwo ci waxtu daruri ba ci benn ngant taxul neena képp ku ko def mooy nga yàlla ci ubbi nga buntu ci bunti bakkaar yi nga xam ni di la yóbbu fenn dudul safara moo tax yàlla wax ci alquran fa xalafa min baxdihim xalfun abaahu salaata wattabahu sahwaat ñooñe day fa saw fa yalqawna ghayya ñi nga xam ni de seeni parent seeni waajur wala dañ leena bàyyi diine ji ñu topp seen bànneexu bopp ba sàggane diine sàggane julli yàlla nee na ñooñu ëllëgee mu xam bu ndayeeg moom de dina leen mbugal ci safara wu ñu tuddee safara wu xëy yi yonent bi ni wala yàlla waxaat ci alquran ni mbugal xuru mbugal ca safara ñeel nañ képp koo xam ne da ngay julli waaye da nga sàggane julli gëna moo tax saay saay dañuy faral di dugg foofu ni yaan wax ni yàlla ma wax ni waylun lil musallin mbugal ñeel na ñuy julli taxaw foofu bañ a àggale aaya yi nee na loola tax ñu ñoom duñ julli waaye yàlla dañ fa waylun lil musallin alladina ña nga xam ni hum ñoom de an salaatihim saahun dañuy sàggane seen julli ñooñu laa wax ni ñay julli tey sàggane seen julli day mbugal ñeel na leen yonent bi ni assaahuuna ñi nga xam dañu sàggane seen julli ñu ne ko mooy ñan mu ni humu alladina yuaqirunaha an waxtiha mooy ñi nga xam ni duñ julli ci heure rek ñooñooy ñi nga xam ni ñoo sàggane julli yonent wax na ci xadis ni képp koo xam ni dajale nga ñaari julli ca benn ngant taxut yëgal ni ubbi nga bunt bu mag a mag ci kabaayir mooy koo xam da ngaa boole takkusaan tubaar wala nga boole timit ak gee wala gee ak suba ca benn ngant taxut kooku def na bàkkaar bu réer am na ñoo xam ne moom journée bi yëpp duñ ko julli dañuy dajale wax yëpp ba gee ñu dëpp-dëppal rek tëdd loolu xaraam na ci julli fa tabaraka allah kon yooyu mooy ñaar fukki mbir ak benn wala ak ñaar yi nga xam ni xaraam na ci jullit mu def ko yii di ñëw nag daganul ci jullit wala yaxillu du dagan lahu ci jullit wala ci mukallaf wala ci jullit rek subhatu faatihin muy ànd ak koo xam ne ab kàccoor la daganu ci jullit muy ànd ak ab saay-saay koo xam ni sàmmaantewul ak ormay yàlla bi day mooy yàlla publiquement amu ci benn kerta kooku dëganu ci julit ngay ànd ak moom wala mu jaalasatuhu dëganul ngay toog ak moom li xayri daruratin lu dul lu munta ñàkk lu dul ci lor lu munta ñàkkal mooy lan
bu demé ni ngeen bokku auto wala ngeen dugondo gal wala ngeen bokku école xamni ni len bolé mënoté mucci kon bu boba nak lor wowe ndax adaru ratbihul ma'surat lor su taxawé rek lila l'islam téré won dina lako may ba lor bu jeex waye luddul lol nak deugul nga fekk ko xamni moy kat yalla la diko feñal nga diko defu xarit wala nga diko def anando ndax yentu bi neena inna tibaha tasrikhu tabah andando da fay royat boy and ak lu ku baxut da fay sakki te diko ju bax motax ñu ne mi ngi mel rek bo demé fekk ci jaay parfum nga tok ci li bitik so gene li nga xeyn parfum donte han parfum ma da yalla ci alquran wala tarakkanu ila alladheena salamu ha fatamasakum an-nar bulen dieng mukk jëm ci ñi nga xamne dañuy moy yalla ngeen di andal ñoom do su ngeen ko defé yalla de leen boole duggal safara yenen ci wax ni ku nekk yaang ci sa diine xarit kep koy andal rek mo do ku nekk ki ngay jaxato di andal nga ko am nang ko raxam ndax boy andak seen mo day faral di faral di wax ni na nga moytu di andal ko xamni setanen mo upp doole fa yalla ba yalla mom setan du ko upp doole mukk ne yow mi nga xamni nak suñu ag ci yalla ni fo bi sori wu wa gi ne andal suñu ag ci setané ci gëna tawé kon setané moy mo not sa yalla moy gëna yomb ko sa yalla no setané lol moy li ci nek wa da yent ni bul and kudul ko xamni julit la wala yatlubu bul safitam ridal makhluqin ngeureumal ñi nga xamni dañ leena bind bi suqtil khaliq ci mer ci aji bind ci bëgg lu neex nit tax nga merlo kiko créé lolu lu day waar ndax nga gënul ci ben jullit muy takku ngeureumal kun bind ko mom di merlo ku ko bind bëgg lu neex nit ci gattal bu mu la taxa def lu naqar yalla ndax yonente bi neena képp koo xam ne sàkku nga ngërëmal nit ñi merum yàlla da ciy jële te bu la yàlla meree nit ñi doon lay merewaale kon moo tax xaala wax na allahu yàlla subhanahu jombale naa ko wala tudd naa sellam mu ni yàlla lan la wax mu ni wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduuhu in kaanu mu'miniin yalla neena ma ngi leen ni xamal yeen julit ni yalla akub yonentaam ñoo gëna yeyoo an yurduuhu ci gërëm wala ñoo gëna yeyoo ci sàkku ngërëm in kaanu ne nekk ngeen mu'miniina diw ñu gëm yalla di ñu ñu wammatu ci yoonu yalla bu ngeen ni sàkku ngërëm sàkku leen ko ci yalla akub yonentaam yonente bi tekkee ni alayhi salaatu wasalaam la ta'ata du dagan mukk li makhluqin ñeel koo xam ni dan la kerye fi maxsiyatil xaaliq ngay mooy kala kerye daganul ci kenn koo xam ni yàlla da laa bind ngay mooy kala bind ca mooy yàlla loolu daganul wala xillu daganul ba tey lahu di ñeel mukallaf an yaf'ala muy def fi'lan benn jëf xatta ya'lama ba bani xam xukma allahi ata yàlla fiihi ci jëf bi muy jëf daganul ci benn jullit ngay def benn jëf moo xam ci wàllu jaamu yàlla la wala ci wàllu jëflante doomu aadama yi lu dul danga xam ci loolee ngay jëf lan mooy ci lu war lan moo ci lun sopp lan moo cay lu xaraam lan moo ca lay lun sib lan mooy lun dagan soo ko xamul rek daganul ci yow nga def ndax
motax yent wax ni amul len lu way di jamo yalla lu upp doole xam ta diine lepp lu way di def li ci upp doole moy nga xam ta diine ba pare ndax neena kenn ko xamni degg na diinem mo gëna jafé ci sheytaane mu dutërne ko fuuf ci 1000 personnes yo xamni dañuy jamu yalla ci degg ni seen diine kon nak motax yent waxon ni kep ko xamni yalla bëgg nam nak yow baax daf lay deggulo sa diine yent wax na ni lepp lo gis rek amna sukkandiku way wéru way mu ne wéru wayu diine nag mooy feq mooy dégg sa diine kon nag bu fekkee ni lépp looy def boo ci xamul àtte yàlla loo war a def mu ne kon nag wayef ala laajal ala ola naa a borom xam-xam boo bëggee def dara ci sa diine ca sa xam-xam àggu ko bul tañaku fasalu ahla dikr in kuntum la taalamun la yaloo laaj leen ñu yàlla dénk xam-xam bu fekkee ni amoo xam-xam laajal xam borom xam-xam bu dee lu nu war a laaj bu dee lu nu war a jëf la te gisoo koo laaj wa yaqtadi bil mutabiin xoolal ku xam nga jëf na ñuy jëfe nga roy ko bi mutabiin li sunnati rasul sa sallam nga roy ñi nga xam ne roy nañ yonante bi boobaa itam dina am mbaax ndax yonente moo xam sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli kon bu fekkee ni yow mënoo julli nga gis ku mën a julli nga toppandoo ko na muy julli di nga am siyaaba donte xamoo ko mu mel ni da nga koo laaj ñoo ñee nga xam ne ñoo topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñan mu ni alladina mooy gaay li nga xam ne yadulluuna dañuy tegtaloo seen dalil mooy ala taatillahi ci topp yàlla mooy ñi nga xam ni ñoom yàlla rek lañuy topp yoonu yàlla lañuy gëstu moom lañuy topp ci seen wax seen jëf seen jaamu yàlla wa yuaddiruuna ñuy moytandiku min ittibaaxi sheytaan ci topp yoonu sheytaane ñu moytandiku di topp yooni sheytaane ñooñe sàkkuleen ndax moo tax yenent bi ni yàlla wax ci alquran wa man yusaaqir rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'a xayra sabili lmuminin wallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saa'at masir yàlla ne na képp koo xam ni wuute nga ak rasul yonent bi ci li nga xam ni moom la ko yàlla jox ginnaaw ba nga xamee la ciy dëgg nga bàyyi ko dëgg ko dem def topp topp yoonu ña nga xam ni dañoo bàyyi yoonu ndub yàlla nee ni yëgal ni danañ la bàyyeeg yoonu wooyoo nga topp waaye dinañ la dugal safara nag lakk la ci safara te nag muj gu ñaaw dëgg-dëgg mooy safara moo tax benn saxaaba ni yent salaa sam dafa ñoo musal jikba mu waar ni waar woo xam ne ñun ñëpp suñu xool tooy na bët yi sot sotk ay rambooñ mel ni keroog yent salaa sam dafa doon tàgguto ak ñoom yonent bi ne leen naa ngi leen i dégg ngeen ragal yàlla di leen dégg ngeen i diglu waaye di topp nag doon ce ki da digal xam-xam yaa ko ëpp daraja yaa ko ëpp alal yaa ko ëpp jub moo tax donte abdun abasiyin booba ñu ne donte jaam la boo xam ne da ngeen ko ilif sax su leen digalee mbaax na ngeen ko topp ndax kat mu ne leen dinañ dem ba jamono boo xam ne wuute yi dina bari façon bari boo xam ne ñaar rek a raw wala ñett mooy ña nga xam ni topp nañ sama sunna topp sama sunna ñi ma fi bàyyi te mooy saxaaba yi topp alquran ñooñu de boobaa ñooñu dina ndaw kon nag
bo xamul da ngay laaj borom xam xam wala yarda bul rukunetal bul nangu li nakki ñeel sa bop ma la nga xamne radiyahu namunuka al muflisun way pertini ñi nga xamni seen adna yépp dañ ko def ci pert lañ nangu seen bop ci doye bi yow bu ko rukunet bu ko nangu ñi nga xamni alladina mo gaani nga xamni da'at sank nan wala neenal nan a'maruhum seen dundu yeb fi khayta asila ñi nga xamni seen dundu yeb dañ ko def ci lu dul top yalla neena ñoo ñu bu len top ndax kat fa ya atartahum ona seen rich wala ndaw seen rich fa ya atartahum ona seen pert وياتول بكائهم أكسين يقوم جوي يوم الخيامة بسطين نينا حمي لنو سانك سين دنجيب كمو يالا تون سين بوب تجيبلون يالا تون دوم آدمي سموان تيونوك حقي يالي سموان تيونيوك ليمتي يالي basien de nitu de dik de jot ci jotino ko jotino dello hak yi nga xamne amé lan lan ko julli ñoñu day dañuy perte gis ba nga xamne yalla day fayé gis gi nga xamne mom nga jaar ñu defu lutax ñuy perte parce que jaamu nañ yalla né dañ ci indalé toñaay toñaangé yo xamne mota dañuy pet mota yenté saxam bis dafa muta wax sahaba yi ni len ndax xam ngeen kan moy ku pet sahaba yi ne ko ku pet day moy ko xamni amul khalis amul ben materiel yenté ni len dédé ku pet moy ko xamni ëlëg yowmal khiyam ñewna indalé juru tuyaba bo xamni ñu ko amé ci jull yam doon jull juru tiyaba ci korim don ko jalu tiyaba ci azake jindan da azake way an ak lol yeb sam wante wul won ak haq mbok julli tan khasna ki fatina alalu ki siriane ne ki ha tourna deretu ki dorna ki en ele yom xiyam ñu ñew ta ku nekk ñew garal yalla ci amel na ma ñu jël ci tiyabam fayki jëlun alam del ci tiyabam fayki nang mom di jël di fayé ba tiyaba ji jeex tiyaba ji jeex ci haqim amé doom adamé jeexul ñu jël ci bakkar yi ñoñe jox ko mu dugg safar yeenen ci safar sam ni ko koy ku pet kon nak mo tam borom tire bi bam waxé ba paré nak ak ni kon nak nasallallah ñoñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ta'ala mukayyum أن يوفقنا يلنا ندفل مدفل لاتباع سنة نبينا نير نمنا توب سنة ينتبه صلى الله عليه وسلم وشفيعنا تنحم من ميرم بسنه وسيدنا كيس سند محمد محمد صلى الله عليه وسلم يلنا يلا دوليلكو سيول فتبارك الله كن والمؤثر مير فارتي نحم يب لكدون وحشي والو tawhid kon bu ko defé wo ba wal bu'd mbagnel haram ci julit wa ru'yatil fadl gis ngeneen ala al khair ci kenen ko gis ya ñu yagunte haram ci julit wal hamtu akti haram na wal lamtu agrek rekal moy aybal dom adamay ci salam nañ haram na wal habatu akfo mo xam ko mun organiser la wala mun organiser wul haram na wa sufriyat ak khaybati retane haram na wa zina am yalo mom tamit haram na ci julit wa nazur ak khol ila al ajnabiyati dem ci jambur bu jigen bo xamni dagan na nga tak ko haram na wa talajjuzu ak banexu bi kalamha ci ay waxam haram na wa akul amwal an nas lek alalu nit ni bi khayri tibi nafsin ci ludul sen tey bakkan tamit haram wal akul ak lek bi shafa'ati rambu mom lañu tuddé intervention aw bi din
wala ngay lek ci walu diine di wone mbax ci meloni haram wa ta'khiru salati ajiyati julli an awatiha ba waxti gel lolit haram yoy nak boko dajale day mat ñaar ci mbir ak ben wala ñaar yo xam yépp haram ne ci julli mun wala yahlu dudagan lahu ki mukallaf subhatu fatihin mi andakub say say wala mujalasatuhu daganul mutogam mom li khayr daruratin ci lul lu monta ñak wala yatlubu bum sak mom mukallaf bi rida al makhluqina gereman ñinu bind bi suqtil khaliq ci merum ci len bind khala waxna allah yalla subhanahu wa ta'ala sallam muni wallahu yalla wa rasuluhu akub yenen tam day ahaqqu ñu gëna yey ñu gëna yel an yurduhu ci ñu gërem an yurduhu ñu saxu ci ñoom gërem in kanu nem nek ngeen mu'minina di way gëm wa qala wa ana alayhi salam yenen tibbi sallallahu alayhi wa sallam neena la ta'ata jittok li makhluqin ñel ku ñu bind fi ma'siyatil khaliqi ci moy ki leen bind ci moy yalla ولا يحل دغن له في مكلف له في جلب ان يفعل ميجف فعلا بنجف حتى يعلم بك محمد حكم الله اتق يلا فيه جده فكي خموكو ويسال ولا ملاج العلماء ابرم خم خمي ويقتدي مري بمتبعين ويتوب بسنه محمد صلى الله عليه وسلم ci sunnati yanabi sallallahu alayhi wasallam alladina moy gaay nga xam yadulluna dañi tekkelo ala ta'ati llahi ci top yalla de way yu'adiruna ñuy moy tandikuno min ittibahi shaytani ci top shaytan wala yarda bul ruknet wala yarda bul nangu dinafihi ñel bopam ma la nga xamni radiyahu nang won nako al muflisuna way tafni الذين موي غاني nga xam da'at menal nan da'at tankenan a'maruhum fil dunyat fi khayr ta'ati llahi jilul tabu yalla fa ya atartahum wa nasinu pert ndaw senu wetch wa ya tulabukaihim asin yagga joy yawmal qiyamati yawmal qiyam bi fenci nas'alullaha ñu ngi ñaan yalla subhanahu tuduna sallam أن يوفقنا مدبلين لاتباع سنة نبينا غير من الطب وصول سنة صلى الله عليه وسلم وشفيعنا كرحمن ميرم بسنه وسيدنا كيسن سنه محمد محمد صلى الله عليه الندول لسول الله يلا عليه كمام وسلم تمدول تقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله وسلامه عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن ينهج نهجهم إلى يوم لقاء الله تعالى